Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñi nga am mbégte ak contentement bu mag pour jàkkaarloo ak yéen ndax téléspectateurs yi na mooñ nan leen tey nag maa leen di defal seen émission boo xam ne mooy émission Dibéer Show ndax ku nga xam ne mooy Ndiol Sow Yel dafa am empêchement moo tax ñëwul waaw parce que woo na ma mu ne biir bi day daw kono man ma ko mbokku téléspectateurs yi pour ñu xam ne lan moo tax Ndiol Sow Yel ñëwul loolu moo tax kono di nuyu ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi bëggee li nga xam ne moo di Média Plus 221 di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat seen njaboot yàlla na ko yàlla def amin di dugg ci kaso yi di leen jox loxo ku ci nekk di leen wax ne muñ leen ndax ndogal yàlla la ndax yàlla ku mu bëgg day lay teg nattu lan moo tax ñu dugal nit kaso nit yi di jooy pour man waruloo jooy ndax yàlla moo namm loolu pour fëggal la say bàkkaar ndax xoolal ku nga xam ne ku ñuy wax Diomaye Faye tur bi gudd na gudd boo xam ne mënu ma ko wax kon su ma neexee ma ne Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye voilà ñu ngi wax Bassirou voilà kon xoolal nattu bi nga xam ne dal na ko dañ ko jël dugal ko ci kaso ndeysaan mu nangu nattu bi nga xam ne yàlla teg na ko ak ay doomu aadama yoo xam ne ñoo def loolu ñu ne dafa am benn affaire boo xam ne da ngaa posté te waru ko woon posté yàlla dogal ñu dugal ko ci kaso bi mu ànd ak dignitéem nag mu kuul resté wax ne nattu yàlla la te nattu yàlla ku ko neex la koy sotti ci sa ndab mu xam ne ci ndabam la ko sotti mu aatimoo ko géré ko kon c'est normal mbokk yi mun a nekk foofu di jooy buy Bassirou ñàkk nañ ko dootuñu ko amati ki nga xam ne defuñu lool découragé wuñu de kon dana ko bàyyi rek kon yàlla moo ko dugal yàlla dana ko génne ndeysaan yàggul dara ñu jël ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu dugal ko ci kaso bii moom itamit yàlla def mu toog commencé woon saa di def ay grève de la faim ay grève nii naa ko non bul dugg ci loolu lekkal bu rey sa bopp bu mujj bi nag mu fippu toog xam ne tam ndogal yàlla la kono boo xamee ne ndogal yàlla la doo sonn sa xol di jeex ñu toog dund ko tranquillement bi yàlla defee ñu ne Pastef dañu koy éliminer dootul exister ci li nga xam ne mooy parti bi nga xam ne mooy parti Pastef dootul amati kon ñu ne Sonko nan ngay def Sonko mu ne am na pala B ñu ne Sonko sa pala B lan la Sonko mu ne sama pala B mooy ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye comme que yàlla def na et mënuma bokk ci woote bi kon Bassirou mooy dem képp koo xam ne Ousmane Sonko nga yaakaaroon pour wooteel ko wooteelal ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye dëggal lool de ñoo ngi koy waxtaane ci biir kaso bii de
yàlla rek buy defar dafa mel ni kuy yàq yàlla dafa woo Macky Sall mu ne ko Macky mu ne ko naam mu ne ko argaay Macky ki nga tëj nii lan nga si am après yow loo si gañe Macky tëddal nga xalaat sa xel boo tëjee ñii lan nga si gañe après boo paree nga wax ma Macky tëdd guddi affaire bi tarawaaye ak li ko yàlla wax li nga tëj ñii yow loo si am ci la woo Marème Faye Sall wax ko gént bi nga xam ne gént na mu ne ko kon su ma sañoon nga bàyyi ñi nga xam ne ñoom nga jàppoon ku ci mel ni Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ak ñeneen ñi nga xam ne dang leen téye woon wana Marème moo ko wax lool de waaw kon Marème koosee na ko koosee bu am solo parce que mun nga am si jabar mu lay koosee bu bon kon jabar boobu baaxul jabar bu lay koosee bu bon boobu baaxul sandak moo boñ buy metti ñoo yem kon yàlla dogal na jabaram dafa baax koosee na ko kon bàyyil Macky wax non duma leen bàyyi su ma leen bàyyee beneen yoon dana koy defaat Marème non bu ko bul ñafal waxu ko ñafal de dana ne bàyyi leen yàlla dogal affaire bi di dem ñu ne léegi Macky Sall comme que léegi da ngay dem le doo te balaa ngay dem war nañ def élection de la wootee ñu waxtaan 7 sages yi waxtaan ñu jàppale 24 awaale 24 yàlla ci boppam moo génnee ki nga xam ne moo war a nekk président muy Diomaye Faye andi ci Ousmane Sonko gis nga de yàlla lu mu def foofu dafa jël kii nattaga duggal ko si kaso bi mu dund kaso bi dund bu metti daj na fu lu ne kon musuloo dégg Diomaye Faye moo def lii kon Diomaye Faye moo wax lii kon Diomaye Faye moo def lii gis nga ak dignité maa la ko defee la ko dundee bi nga génn Sonko génn ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ci noonu ñu waxtaan ñoom ñaar affaire woote bii ñëw ñu jël premier tour de la kartal gis nga mbir yàlla de waxul nañ dem deuxième tour de yàlla mooy def lool de guddi bi nit yi woo ko dégg bas félicitation si ndam bi avant conseil constitutionnel bi di xool ne kii moo gagné déedéet ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom si woote bi ñoom ñoo ko woo téléphone ne ko Basir ñu ne nekkul ba nekkul yàlla jox na la ndam bi kon gis nga yàlla lu mu def foofu kon lan moo tax yàlla teg la nattu ñu jàppala sa mbokk yi wuy torox nañ wuy dee nañ wuy dootuñu dundati loolu baaxul xoolal Basir fu mu jóge fu mu dal tey génn kasu nekk président de la république génn kasu nekk président de la république du Sénégal tout le monde yàlla gis nga yàlla kenn du xeex ak moom de ku xeex ak moom de lay damat lépp la am nga xam ndagal yàlla la nit ñi nañu jël lépp delloog si loxo yàlla moom lépp kullu nafsin zaa'iqatul mawt wax na lool wax na bakkan bu nga xam ne dana ñam dund bii dana ko ñam dee kon lan moo tax doomu aadama yi di bugg a dee nit ki liggéey xaalisam bugg dundal njabootam bandi bi jaaw yor paaka bi dana ko jam xanaa gisuloo yàlla lu mu wax si alxuraan ba nga jël nit ki jigéen bi wala góor bii nga jam ko paak pour jël alalam bul ma tàngaloo sama yaram bii de jigéen bi nga jàpp jël paak ne ko indi li nga yor kanaa bàyyi woo sa yaay si kër ga dama ni kanaa bàyyi woo sa mag bu jigéen ci kër ga paa bii nga jàpp dogaale ko nag kanaa amula pap dama ni yow mi nga xam ne yaay dogaale waate jog naa la conseil bii dellool si mbir bi yépp si loxol yàlla ndax yàlla moo yor lépp yàlla pare na démb tey soog a ñëw la yàkkam sa dund keroog benn paa def ma woo
mu ne ma pour la ma ne ko naam mu ne li ma dencoon si magasin bi lépp sàcc yi jël naan ko kon yàlla def na sàcc bi muy sàcc caméra surveillance bi surveillé na ko gis naa ko bi booy bi jëlee xaalis bi caméra surveillance bi jàpp na ko et bu ma ko jàppee ñu xool caméra surveillance bi avance arrière ba ñu kàmmee booy bi si koñ bi li dëkk booy bi ndeket seen kër la daaneel 3 millions la sàcc daaneel seen kër carrément si deexee rek daaneel kër gi jënd ciment jënd fer jënd béton et dañ koy étage ci xaalis jàmbur sàcc xaalis jàmbur tëj sa kër bàyyi da ko def étage xam nga ne étage boobu du dund bu mucc ayib de dund boobu du gudd fan de ni nga ko tabaxee ba tëj kaw dee daanu sa kaw ñàkk sa yaay ñàkk sa baay ñàkk sa bopp nga dem yàlla mbugal la lu ko fi jar mbokk jullit yi mbokk Sénégal mbokk téléspectateurs yi sama yaram moo tàng moo tax ma rombataan bi kono di jégaluwaat bu baax a baax tey si loolu laa indi woon si la nga xam ne mooy émission Divers Show kono saw boobu ba léegi maa ngi koy xaaraat ñëwul dane biir bi da ko sonal waaw biir bi moo ko sonal parce que mbaxalu Saalum la reeree la wax mbaxalu Saalum wóorul reeree mbaxalu Saalum nañ ko bàyyi waa Saalum ñoom xam na nu ñu koy consommer kon mënuloo nekk Dakar ngay dundee mbaxalu Saalum chaque jour kooku dana la jox biir buy daw kon saw di ko ñaanal yàlla na biir bi taxaw ak jàmm ak salaam ñu mën a ñëw nekk à sambal mbokk yi jërë ngeen jëf di am mbégte waat ak contentement bu mag a mag di leen jaajëfaloon jaaraam jërë ngeen jëf ok merci. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.